kéemaanu suñu boroom dañ ko déclaré woon ni dafa décédé ba nu génne lépp loo xamante ni moo nekkoon ci biir bi gis ngeen ko nii muy dox ginnaaw bi mu jugee ci lal bi mu tëddoon te infirmier bi nekkoon foofu moo ko doon filmer te vidéo bi def na tour du monde jaaxal ñépp. moom waa ji mi ngi tudd Saloum dëkk Irak. këram moo doon lakk mu nekkoon à l'intérieur mu lakk ba 90 degrés mais nag après dafa dee ban suul ko waaye Saloum il est entré dans l'histoire choqué na médecins yi sur place et le monde entier. ginnaaw bi mu deewee dafa jug 2 heures après daal di puus lal bi après mu dox même wax sax def na ko te organes yi nekk ci moom yépp dindi nañ ko mais ñu bari ci TikTok bi seen réaction nee nañ moom la lucidité terminale la. ba ci TikTok bi sax am na ñu wone genre vidéo bi nga xamante ni mooy ñu dee ba pare daal di dekkewaat di dox ñu koy woowee la lucidité terminale. waaye bu Saloum bii nag moom dafa duré ndax bi mu jugee toog na lu yàgg avant muy deewaat waaye lépp rek kéemaanu suñu boroom la.